ça va. na nga def. naka affaire yi ça va. Faye mu dis. Faye mu dis naka nga def. Ça va, vous allez bien? Ça va. Tos. Ça va. Ça va na nga def. lu baax lu ma ñàkk fayda nag ñu ngi ñëw ci man kenn ñëwu ànd ak ma ràññee sama xaalis sama toog ci kanam xañ naa ñu ko jiitu fii ay ati jox yóbbu naa Europe jënd naa oto defe naa ko terrain dégg naa ko xaalis wax naa ko sama liggéey ci biir commune jënd oto jëndati oto mais dafa am loo xamante ni bu yàggee lu baax ñàkk fayda la ñàkk fayda la mais biñ dee bi wallaay talaay gis naa ko dem ci guddi wala dem ci guddi dama yeewu moom ma ko mën leen pële ñëw jënd ma leen expliqué histoire bi ñu demee ak ñu toogee billahi wallahi barki Serigne Fall parrainage li ma ci métti kay mooy déplacement bii nga def mooy métti ndax yaay sama kilifa soo ma woowoon ne ma demoon jëli Pawlish wala kii ma dem jëli ko déplacement boobu moo métti ba fekk nga bàyyi say temps ñun ñëpp yaay sama kilifa yow naw gi ma la naw Sénégal yëpp xam nañu man yaay sama kilifa boo ma ne woon dama nga jëli Pawlish ma def même su ma demul dinaa yónni kër bu leen jëlee ko indi déplacement boobu moo métti waaye kii su ma doom nag fi mu njëkk mu rëcc dem waaye bu demee day dem kër bàyyi amul solo yàlla baax na yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na leen yàlla sàmm te aaral ma leen waaw yàlla bu leen dara topp na waaw waaw dëgg la ci moom dëgg la xam naa fi nga waxee te boo ko fàtte chaque fois loolu laay wax. noo mel ni yow yaa ma ko def. mënu ma laa bëgg damaa bëgg rek lu leen bëgg la rek. ndax bàcc salaatu yow laa nga def ci àdduna. waaw mënu maa def lu suñu. waaw yaa ngi jëloon sa nekk yaa ngi defoon quoi. bilaay walaay. waaw baax na yow yéen sumay doom ngeen. waaw yàlla na leen yàlla sàmm aaral ma leen.